kon ku jàppuwul du mën a laal alquran juñ copier faneen juñ bind faneen ak fuñ ko mën di bind du mën a laal kaamil bi wala ñu bind ko ci àlliwo ak fuñ ko mën di bind. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah salaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon dikkaat nañu ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy kitaab imaam al axdari. ñu fas yéene jàll sunu buntu wala sunu dars leçon fukkeel ak juróom-benn insha allah. bu ko defee kon képp ku ñuy doog a jot ci jataay bi nga abonné tey partagé njàngale mi muy gën a yaatu. tey nag mu war a jàngale yi nga xam ne boo jàppuwul doo ko man. bu subaa day ñëw ci insha allah day ñëw ci wàllu sangu farata. gis nga moo nekk na la di ñëw ci mooy nekk suñu leçon 17e. voilà kon tey 16e bi daf lay jàngal gannaaw ba jàngal na la jàpp faratay jàpp sunnay jàpp yiy yàq njàpp ngëneeli jàpp yooyu yëpp jàngal na la ko. léegi nag lan la lay jàpp di maanaam ñàkk jàpp lan la lay tee mën a def. waaw maanaam boo jàppee lan la lay may nga mën ko def, boo jàppuwut lan la lay tere doo ko mën a def. loolu boo ko xamee da nga yëg ne kon ndekete jàpp lu am solo la. waaw ci loolu la waxee ne faslun li ab teqale la. faslun buñ ko waxee mooy wax pare na ca wax jam doon wax léegi mi ngi jëm ci yeneen wax. moo tax mu ne faslun li ab teqale la kon day teqale ñaari wax. moo tax sax gis nga boo demee ci école yi classe yi ñu di ko tudde fasl, ñu di ko tudde fasl jamu ba ñuy indi fusul pluriel bi. fasl dangay gis ne kii day nekk C1 kii nekk C2 kon maanaam ñaari marxale ñaari étape yu bokkul la. kon léegi ñu yuñ teqale dégg nga kii ñu def ko fee kii ñu def ko fee léegi moo tax arab bu ñëwee danaan ko fasl. waaw li séparé la. laa yaxillu mu ne du dagan li xayril mutawaddi ñeel kudul aji jàpp salaatun julli wala tawaafun du ca gën a wër kaaba wala massu nusxatil qur'aani du ca génne laal mbindum alqur'aan al azimi ja aji màgg wala jildiha du ca génne derub mbindum alqur'aan laa bi yadihi déet ci ab loxoom wala bi uudin du ca génne ci ab bant wa naxwihi ak yu nuróo moom. nee na koo xam ne jàpp woo duñ la may nga julli, du dagan ci yow da du dagan carrément. yow dañ laa julli loo waaye julli gi balaa baax faaw jàpp da koy jiitu. kon léegi boo jàppwut julli gi daganut parce que boo jullee julli gi du baax. waaw moo tax maanaa fuqaha yi dañuy àtt ne képp ku nanguwut a jàpp ça veut dire que la nga bëgg a wax rek mooy nanguwumaa julli, dañ laa war a rey. waaw ñoo boo ko àtte. waaw ndax jàpp maanaa julli mënta baax te jàpp jiituwu ko. bu ko defee kon yañ lay njëkk a tere mooy julli. bu dee jàppwoo ñu ne la julli moom doo mën a def ak moom dégg nga. jàpp mooy permis bi tax nga mën a def ak julli. wala tawaaf du cee gën a wër kaaba dañ cay sart yi ñu sart ci julli mooy ak laab dégg nga. bu dee ne jàppoo kasaalika duñ la may nga mën a wër kaaba moo xam tawaaful xudóom ngay def nag, tawaafu al ifaada ngay def, tawaafu al widaa ngay def. waaw tawaaf jëmmi wër kaaba rek man dañ caa sart ak làpp dégg nga. waaw léegi boo jàppuwul amee woo ak laab kon léegi kenn du la may nga wër kaaba.
wala massu nusxatil qur'aani du ceegi ne laal mbindum alquran al azimi ji mag kenn du la may it nga laal alquran jëmmi kaamil bi wala foo xam ne dañ fa bind alquran aw këyit duñ bind alquran wala alliwo juñ bind alquran wala ardoise buñ bind alquran wala këyit wuñ bind alquran doonte ne këyitu ciment la ñu buñ ca xasee bind alquran nusxa dañ ko jaar nusxa dégg nga copier dégg nga dañ ko jaar copier kon bu boobaa jeex na yow mënatoo ko laal bu dee jàppoo wala jildi xaaru ceegi ne deram ba bu dee ne alquran dañ ko bind am ci luñ ko def loolee ñu ko def it duñ la may nga laal ko xam nga kaamil bi mën nañ ko bind yenn saa yi nga gis kaamil boo xam ne dañuy defar benn affaire bu rafet buñ koy par exemple boo jëloon doon téere yi ñuy wàccee kaamil da ngay gis dafa am fuñ koy dugal mu am jàppukaay foofee ñu koy dugal noonee buñ fa xasee dugal alxuraan ja duñ la may nga laal ko nga ne ah man kat loolu ma téere bi waaye lii ci biir li ko wër laa laal déedéet kenn du la may nga laal loolee kon duñ la may nga laal jëmmi alxuraan liñ def jëmmi alxuraan ji duñ la may nga laal ko loolu lu mat di bàyyi xel la kasaalika duñ la may it nga laale ko dara nga ne ah man kat laaluma ko waaye damay jël big bii ma laale ko ja ñu ne non déedéet mënoo koo laale ak sa loxo wala bi moo den du coogi ne ci ab bant mënoo koo laale ab bant mënoo koo laale dara wa nax wi ak yu nuroog moom dugal na lépp loo mën a jël nga laale ko dégg nga lépp loo mën a jël nga ne ah waxuñ ma nangam kat bëgg a jëfandikoo nangam joojee day dugg ci wa nax wi kon ci tënk alquran duñ la may nga laal ko moom ci jëmmi boppam duñ la may nga laal fañ ko def duñ la may nga laale ko laneen lu bokk ak sa loxo moom kay jàpp rek waaw yaakaar naa buñ ko mettilee comme nii moom day mel ne kon jàpp mooy gën a nekk lu yomb pour laal ko sinon boo ko laalee da ngay am bakkaar waaw ngay am bakkaar illal juz'a ndare ab xaaj minha ci alquran ci maanaam ci nusxa bi ci copie alquran lil mutaallimi ñeel aji xam lu fii ci moom nee na ki nga xam ne dafay jàng alquran pour mokkal ko nekk ab donga al mutaallim mooy mën na nekk donga maanaam man nga bañ a mën a tuddee sa bopp ab donga waaye teewul yow daal yaa ngi sàkku jàng alquran pour mokkal ko waaw wala pour xam te lu bëree bëri kon mutaallim nga kon da ngay jàng bu dee fii nag moom ñun ñu tudde la donga léegi kooku mën naa laal alquran ju matut alquran ji bu dee dafa manqué loola may nañ ko mu laal ko sans mu jàpp ndax loolu day nekk ak woyofal ndax kooku dafay dëkk ak alquran daanaka saa yu xëyee dana ko laal bëccëg dana ko laal ngoon dana ko laal guddi dana ko laal fajar dana ko laal kooku boo ko bëggee ne saa yooyu laal alquran ji da nga jàpp kon bu boobaa mën naa dem ba metti ci moom moo tax dañ naan ko yow kaamil daal moom mayuñ la nga laal ko moom te jàppoo loo dëkk ak moom it nag moom kaamil bu mat moom laa yamassuhu illa al mutahharu voilà bu ko defee nag bu dee alquran joo xam ne moom matut kaamil ay jusu la ay jukki la demee noonu boo demee ci daara ci xam nañ jukki waaw léegi lu yooyu moom man dañ ne may nañ la nga laal ko yow miy jàng saa nga jàpp nag ndax ak woyofal lay daal di doon ci yow wala massu lawxil qur'ani du caagi ne laal halli wooye al qur'an al azimi ja aji màgg ala xayril wuduy ci lu dul jàpp alliwoo ji nga xam ne dañ ciy bind alquran boo demee ci daara yi ñi nga xam ne dañuy beqi wala sax ci daara
cosaan yi da ngay gis même boo daan jàng bind ba pare rek boo taree bind nga tari nafar wala yu demee noonu wala nga tari say wet dañ naan la demal nga bind yi dégg nga xam ne léegi leçon bi nga jëloon tey moom ngay jël nga bind ko ci alliwo ji wala nga dem bay beqi di bind ci alliwo loolu mooy lawxatul quran mooy alliwooy alquran alliwo joo xam ne alquran lañ cey bind buñ ko raxasee bindaat bu ñu raxasee bindaat alquran rek lañ cey bind kooku it duñ may kenn nga jóge fële bëgg a xool mbind mi rafet naag rafetul wala nga bëgg koo jàng nga ne da ngay laal allo ji déedéet boo ko laalee dañuy jàpp ne alquran nga laal te jàppoo dañ naan la demal nga jàpp ji ba pare boo jàppoo ba pare booy laal alliwo ji nga doog koo mën a laal waaw kon kenn du ko nangu moo kaamil bee tege fële nga bëgg ko laal te jàppoo kese lañ yamale waaw ndax alquran la fu mu mën di nekk it alquran la kon duñ la may nga laal ko moom alliwo joojee te jàppiwu waaw ñëw rek ñu ne la sa doom ci kat daa mën a bind de waaw moo bind la ci alliwo ji nga bëgg a waaxu daat koy laal te jàppuwoon ñu ne déedéet waaw na nga jàpp ba pare illaa li mutaallimin dara ñeel aji xamlu fii ci moom aw muallimin wala aji xamle yu saxihuhu kook dana ko wéral nee na nag alliwo jooji may nañ ñaar ñu laal ko ñaar ña kan ak kan la al mutaallimu fiihi ki nga xam ne dafay jànge alliwo ji moom lay jànge boo demee ci daara cosaan ba tey am na ci da ngay ñëw ñu di la bindal ci alliwo ngay jànge ci alliwo ji yow moom mii di jànge ci alliwo ji may nañ la nga laal alliwo ji dégg nga te jàppoo kazalika muallim bi nga xam ne mooy bind ci alliwo ji wala moo koy corriger moo koy wéral yu saxihu mooy boo bindee ba pare da ngay ñëw jox ko mu xool yàq yi génnee ko ne la lii yàq la lii yàq la ba mu yegg muallim boobu it may nañ ko mu laal alliwo ji te jàppul waaw ndax ñoom dañoo dëkk ak moom chaque jour mën nañ la jox par exemple lu ëpp 20 alliwo nga war ko bind wala 20 alliwo yoo xam ne yow yaa ko war a topp nga xool ko te nga loolu buñ la ca bëggee forcer am njàpp ba tey moom it mën naa metti kon ñaar ñooñu may nañ leen ñu laal maanaam fuñ bind alquran lu mel ni alliwo ngir woyofalal leen ko sans ñu jàpp wa sabiyu mu ne xale ba fii massil qur'ani ci laal alquran kal kabiri mi ngi mel ni ki mag ma nee na nag alquran ni ñu teree mag mu laal ko noonu la ñuy teree xale mu laal ko képp ku ko laal it da ngay am bàkkaar nag moom dañuy tere xale mu laal alquran dañuy tere mag mu laal alquran moo tax mu ne wa sabiyu xale fii massil quran ci laal alquran kal kabiri mi ngi mel ni ki mag waaw xam nga li ñuy wax lépp yow mag moom dugg na te ci sam xel it maga nga ca nga jàpp ne léegi kon xale duggut ca mu ne la kay ñoo ca yam de waaye nag wal ismu bàkkaar ba ala munaawilihi ñenn aji jottaliwam loxo ñeel ko waaye xale moom du am bàkkaar kon léegi bu amee boo ko nee jox mag alxuraan jee te jàppul yow mag ko jottalikoo nag te nekk a mag yow yaay am bàkkaar ba waaw bàkkaaru laal googee mu ko laal te amul jàpp yow yaa koy yanu nag wala nga gis mu di ko laal wala yaa ko teg fu mu ko mën a laale wala yaa sabab daal laal gam ko laal yow la neex dégg nga yooyu yëpp bu ca bàkkaar day am yow mag ma yow yaa koy gàddu waman salla mu ne ko julli bi xayri wudu in ci lu jàpp amidante aji tay ko fa huwa moom kaafirun yéefar la nee na koo xam ne dangaa julli salla gis nga julli na ba pare jàpp nga mu ne jàppuma loo tee jàpp maa tey nee na yéefar nga waaw dégg nga nee na yow kaafir nga yéefar nga wala yaasu billah yal nañ ci yàlla musal waaw parce que loola moom deltu gannaaw bañ na la yéefar nga loolu amul laneen lu maanaam loo ca gën a lu ca mën a topp
mooy li yées li nga xam ne amul leneen lu mën a nekk ca gannaaw moom moo tax gis nga saa yu ñu ko waxee rek waliyaasu billaah yàlla na ci yàlla musal lañ cay nekk waaw julli mënta baax te jàppoo yow nga ne du ma jàpp moo tax sax boo demee ci Sëñ Tuubaa ca tasawut si xaar danaan la kooku dañ ko war a rey waaw ki bañ a jàpp nga xam ne dafa lànk ne man du ma jàpp nee na kooku fi mu toll nii dañ ko war a tuub la bu tuubee nangoo jàpp baax na bu tuubut fi mu toll nii neen dañ ko war a rey waaw loolu la wax ci même ki bañ a julli waaw kon nee na képp koo xam ne tay nga ko mu leer na la yow war nga jàpp nga lànk jàpp woo te yaa ko tay nga dem julli ci nee na loolu yow ab yéefar waliyaasu billaah yal na ci yàlla musal kon yii mooy yi nga xam ne képp ku jàppwul duñ la may nga def ko muy laal alquran wër kaaba dégg nga julleeg yu demee noonu kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sante lépp lu ci dëng ci ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu kon sunu leçon 17e muy fukk ak juróom-ñaar danañ ca jàngale wàllu sangu farata ak ya nga xam ne ñoo koy sabab lan mooy tax ñu ne la léegi yow kat jàpp duutu la doy waaye da ngay def nga sangu ji farata loola lan la incha allah dana ci ñëw ca leçon bale di ñëw kon ñuy ñaan képp kuy ñuy doo ko jot ci jataay yi mu abonné tey partagé. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.